عني نفى إبليس في بحر ما ينبع. DSTV ñoo ngi lay ñaan nga abonné nga bës ko sa notification loolu mooy tax vidéo bu dugal rek nga mën cee jot. bu leen fàtte aimer partager jaa ngeen jëf. عني نفى إبليس في بحر ما ينبع. kon bàkkaar kenn du ko xeeb ndax xeeb gi nga koy xeeb jàpp ni lii du dara mooy tax bu yàggee nga say bàkkaar bari wala nga dem ba sax te xamoon yaa ngi def bàkkaar kon bàkkaar jot a xeeb wala Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu di wax ni ba muy wax ci tuub ak muñ ni bi aksi zittaati la taxqir abad zanban walaw xalla fa baadir li samat nee na bàkkaar doonte lu néew la sa bul ko xeeb ndax mën naa bari bu yàggee. bokk na ci yi tax subhanahu wa taala di wàcce balaa ci kaw nit ñi mooy fësal ak mooy yàlla. xoolal jamono ji dem nan ba xam ni sa nit ki day mooy yàlla ba pare di ko puukarewoo di génn di ko nettaliwaatal boppam te loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ni dafu dëgg mooy ki nga xam ni subhanahu wa taala daka suturaal mu mooy yàlla suñ boroom suturaal ko gis na ko moom mu génn di ko nettaliwaat. kullu ummati muaafa illa almujahirin wa inna min almajanati ay yamala arrajul billayli amala leen bokk na ci ndof wala bokk na ci dese nit ki def bàkkaar ci guddi subhanahu wa taala suturaal ko mu xëy di ko nettaliwaat. suma yusbihu wa qad satarahu llah fa yaqul ya fulaan amiltu lbaarihata kaza wa kaza wa qad baata yasturuhu rabbuhu wa yusbihu yaksifu sitrallahi anhu suñ boroom suturaal ko moom mu xëy di wuññi suturaal. bokk na ci yi tax subhanahu wa taala di wàcce ay balaa ci kaw nit ñi mooy tooñ moo xam da ngay tooñ nit ñi ci seen der di leen wax loo xam ni si amul wala nga leen tooñ ci seen alal di ko lekk ci lu nekkul yoon wala nga leen tooñ ci seen deret mooy dem ba rey di am. xoolal jamono ji loolu ni mu bare saa yoo xëyee ñu ngi teg ci nit loo xam ne si dara leeru leen ci deram seen alal nit ñi koo ci séqal ñu ci bari falilahi alhamdu alal lu ne jaral leen ko rey gi moom gis nga ni mu bare. kon yooyu bu baree subhanahu wa taala day wàcce balaa. kon bokk na ci yi nga xam si day tax subhanahu wa taala di wàcce balaa mooy tooñ. yonent mi ngi nettali ci hadisul qudsi mu wax ne suñ subhanahu wa taala nee na araamal na tooñ ci boppam suñ borom bëggul ku ko tooñ waaye araamal na tooñ ci diggante nit ñi tamit bëggul nit ñi di tooñante ci seen biir. bokk na ci yi waral subhanahu wa taala di wàcce balaa mooy dog ak mbokk bañ a jokk say mbokk mooy di rafetal ci ñoom lépp loo mën ci lu baax nga leen koy defal lépp loo mën ci sor leen aw ay nga def ko. bokk na ci yi waral subhanahu wa taala di wàcce balaa ci kaw nit ñi mooy di moy sa ñaari waajur ak bañ a rafetal jëm ci ñoom loolu bokk na ci bàkkaar yi gën a mag yi waral merum yàlla ak soril la yërmandeem. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi wax ni yàlla rëbb na képp koo xam ni si day moy wala day bañ a rafetal ci ñaari waajuram. bokk na ci yi tax subhanahu wa taala di wàcce balaa ci kaw nit ñi mooy di dimbali ñi nekk ci ay caaxaan. jamono ji daanaka ñi nga xam si dañoo bëgg xaalis sax wala ñu bëgg a siiw wala ñu bëgg laneen ci mbiri àdduna maanaam dañuy nekk ci ay caaxaan. nga nekk ci caaxaan ñu dimbali la moo gën a yomb fuuf nga nekk ci lu baax. loolu nag bu demee ba tasaaroo subhanahu wa taala mën naa wàcc balaa ci kaw nit ñi. wallahu la yuhibbul mufsidin. bokk na ci li tax subhanahu wa taala di wàcc balaa ci kaw nit ñi mooy lekk lu xaraam. nit ki su demee ba li muy sol daa xaraam li muy lekk xaraam fi muy tëdd xaraam li muy dunde lépp nekk lu xaraam mooy ni muy amee alal xoolul ba xam li ci lislaam wax. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na kooku
saa yu tàllalee ay loxoom ñaan suñ borom du ko nangu. am na benn góor bu mës a ñëw ci moom jóge ci ab tukki bu sori xaw a sonn lool tàllal ay loxoom ci asamaan di ñaan subhanahu wa taala naan yaa rabbi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni yàlla nan lay wuyoo koo xam ni si li muy lekk li muy naan li muy sol lépp xaraam. kon bokk na ci yi waral subhanahu wa taala di wàcce balaa mooy lekk lu xaraam. balaa boobu nag bu wàccee subhanahu wa taala mën na kaa teggi ci kaw ay mbir yoo xam ne si bu ko jullit bi defee na mu ko war a defee subhanahu wa taala mën na kaa teggil balaa boobu. waaye ginnaaw nag bam defee sabab yi subhanahu wa taala su la tegee feebar sabab bi mooy nga dem faju ji ba pare nag tàllal say loxo subhanahu wa taala ñaan ko. bu fekkee sa wërsëg daa néew amoo xaalis wala yaa ngi liggéey doo am sabab bi mooy nga dem liggéey waaye toog fi nga toog ni damay ñaan subhanahu wa taala defal ma xéewal tim loolu du yombe noonu. da ngay dem def sabab bi ba pare doo ko tàllal subhanahu wa taala say loxo. bu dee ci kaw tali bi tim booy daw boo bëggee subhanahu wa taala musul la ci balaa bi yi am muy accident yu bëri yi da ngay respecter code de la route di daw ndànk. bu nee la fii war nga fay daw 50 à l'heure nga daw bu nee la fii war nga fay daw 100 kilomètres à l'heure nga daw ko di respecter code de la route ba pare tàllal say loxo subhanahu wa taala di ko ñaan. mais door ñàkk respecté sabab bi ba pare naan subhanahu wa taala mën na ma cee génne. loolu lépp soo ko defee mooy sabab yi nag sañ ngaa tàllal say loxo suñu borom subhanahu wa taala ngir mu yëkkitil la balaa boobu. bi ci njëkk mooy ñaan ak torox lu jëm ci suñu borom subhanahu wa taala. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na jumtukaay bi gën a gaaw ak bi gën a yomb pour yàlla yëkkati benn balaa boo xam si wàcc na ko ci kaw nit ñi mooy ñaan. te subhanahu wa taala moo ñu wax ni su ngeen nekkee ci jafe-jafe ak lu ngeen mën di nekk na ngeen ma ñaan dinaa leen wuyu. wa qaala rabbukum ud'uuni astajib lakum falawlaa iz jaa'ahum ba'sunaa tadarra'uu. te yàlla sax nee na ñi nga xam si duñ ñaan bu nekkee ci jafe-jafe wala bu nekkee ci balaa ñooñ mooy ñi nga xam ni si seen xol dafa feebar mooy duna fàttaliku falawlaa iz jaa'ahum ba'sunaa tadarra'uu walaakin qasat quluubuhum. bokk na ci yi nga xam ni si tim day tax subhanahu wa taala di yëkkati balaa mooy muñ ak dellu ci yàlla. subhanahu wa taala su la tegee am nattu daa bëgg nga muñ ko. boo ko muñee muñ ko rafet dellu ci moom bañ a dellu ci keneen wala ngay dellu ci maaman yi ñu naan la nii la ak naa. soo ko muñee dellu ci suñu borom subhanahu wa taala mën na la kaa teggil. subhanahu wa taala teg na la ak ñàkk demal liggéey te dellu ci suñu borom subhanahu wa taala jaamu ko ñaan ko. waaye dellu ci maaman yi ñu naan la soo génnee lii ak lii soo génnee laa ak laa suñu subhanahu wa taala day gën a téye loxoom ndax ñu ngi la teg am natt ba pare nga dellu di ko moy di continuer di ko moy. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ni jullit bi nga xam si day dellu suñu borom subhanahu wa taala de su nekkee ci xéewal ak su nekkee ci ay nattu nee na kooku mooy ab jullit dëgg-dëgg. te kooku sax nee na yéemu na ci moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci boppam moo yéemu ci kooku ndax ni mu nekk ab jullit dëgg-dëgg. ajaban li amril mu'mini in amrahu kullahu xayr wa laysa daaka li ahad illa lil mu'min. nee na jullit rek moo am loolu koo xam si léppam am wii la. in adabatu sarra shakar nee na bu nekkee ci xéewal nekk ci wér gu yaram nekk ci wér nekk ci naataange day sant suñu borom subhanahu wa taala mu ni fakkaana xayran lahu. wa in asaabathu darraau sabara nee na su nekkee ci jafe-jafe nag nekk ci xat-xat day muñ. nee na kooku mooy ab jullit dëgg-dëgg. Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu di wax ni fa laysa yasbiru ala al balaa illa alladi amana bil jazaa. nee na jullit dëgg-dëgg daal ki nga xam si moo gëm ni suñu borom subhanahu wa taala dina ko fay ëllëg mooy ki nga xam ne su nekkee ci
balaa da koy muñ, su ko yàlla tegee natt da koy muñ. bokk na si yi tax subhanahu wa taala di teggi natt yu mu teg nit wala nit ñi mooy nga tuub dellu ci suñu borom subhanahu wa taala. yàlla subhanahu wa taala ku bari yërmande la. nit ki su juumee ba mu teg ko benn nattu dana ko boo tuubee tim dinaa la jéggil teggil la nattu boobu. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ni man akshara min al istigfaari jaala allahu lahu min kulli hammin faraja wa min kulli diixin mahraja wa rasaqahu allahu min haythu la yaxtasib. nee na képp kuy bari istigfaar di jégglu suñ borom subhanahu wa taala, nee na xat-xat yu mu nekk suñ borom subhanahu wa taala dina ko ca génne, ba pare dina ko jox wërsëg woo xam ne si yaakaarul woon ni dina ko am. kon tuub day tax subhanahu wa taala teggil la balaa. bokk na ci yi tax subhanahu wa taala di teggi balaa yu mu teg ci nit ñi te mooy sarxe. sarxe bokk na ci mbir yi gën a baax yi nga xam si lépp lu ñaaw ak bépp balaa ak bépp ñaawteef da koy dindi, day far ay bàkkaar tim te day tax say mbir yomb, loo yut mu yomb. suñu borom ni subhanahu wa taala mi ñu wax ni fa amma man a'ta wattaqa wa saddaqa bil husna fa sanuyassiruhu lil yusra. kii joxe te ragal yàlla di def lu rafet subhanahu wa taala dina ko yombalal ay mbiram. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni sarxe day fay ay ñaawteef wala ñaawteef comme safara ni mi comme ndox ni mi fayee safara. sarxe day fay ñaawteef comme ndox ni mi fayee safara. Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu wax na wa haysuma tasaddaqa al insaanu xafidahu min al bala rahmaanu. nee na nit ki saa yuy sarxe subhanahu wa taala dina ko musal ci balaa, ci ay natt. mu dellu wax ni sadaqatun waxidatun qad tadfau 70 miitatan min as-suu'i fa'u. nee na benn sarax rek dana jañ juróom-ñaar fukki dee yu ñaaw. nee na benn sarax boo def rek mën na laa fangal juróom-ñaar fukki dee yu ñaaw. kon sarxe lu am njariñ la, day tax subhanahu wa taala yëkkati balaa. bokk na ci yi tax subhanahu wa taala yëkkati balaati mooy topp yàlla. soo nekkee ci xéewal waaye doo bañ a topp yàlla di ko moy ba subhanahu wa taala teg la balaa nga bëgg mu dimbali la. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ni ihfadillaha yaxfadka ihfadillaha tajidhu amaamak taarraf ilayhi fi raqa yuarrifka fi sidda. soo nekkee ci xéewal nekk ci wér na nga fàttaliku suñ borom subhanahu wa taala. soo bëggee soo nekkee ci xat-xat mu fàttaliku la. kon bokk na ci yi tax subhanahu wa taala di yëkkati balaa ci kaw nit ñi mooy topp suñ borom subhanahu wa taala soo nekkee ci ay xéewal. bokk na ci yi tax subhanahu wa taala di yëkkati balaa mooy ragal yàlla subhanahu wa taala. mbokk yi subhanahu wa taala daa bëgg ki dellu ci moom. moo tax jaam bi saa yu yëgee boppam jàpp ni mën na dara, mu nekk ci wér jàpp ni mën na dara, moo ko woomal lool jàpp ni mën na dara, nekk ci àdduna nekk ci xéewal te sant lu suñu borom subhanahu wa taala da koy teg am natt pour mu dellu ci moom. kon bokk na ci lii tax yàlla yëkkati balaa boobu ba nga dellu subhanahu wa taala mi wax ni wa man yattaqillaha yaj'al lahu mahraja. képp ku ragal suñu borom subhanahu wa taala dina la génne ci ay jafe-jafe. wa man yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra. da nga bëgg sa mbiru yomb lool, loo wut am ko, na nga ragal suñu borom subhanahu wa taala. bokk na ci yi tax subhanahu wa taala di yëkkati balaati mooy nga farlu ci jaamu yàlla. mooy da nga nekk ci jafe-jafe bëgg nga suñ boroom subhanahu wa taala yëkkati jafe-jafe yooyu, na nga farlu ci jaamu yàlla.
ndax subhanahu wa taala mi ngi wax ci alquranul karim ni fa inna ma'al usri yusra jafe-jafe yoo gis am na lu ne ci ginnaawam mooy yombal waaye kañ lay am mooy fa ida faragta fansab wa ila rabbika farghab boo delloo ci suñu borom subhanahu wa taala kon mbir yooyu mooy yi nga xam ne si ginnaaw boo defee sabab yi ba pare mooy ñaan ak tuub dellu suñu borom subhanahu wa taala di sarxe sax ci jaamu yàlla farlu ci lool nag yooyu moo tax balaa yooyu di subhanahu wa taala yëkkati ko ginnaaw nag boo defee sabab yi subhanahu wa taala nag li tax muy indi balaa yi mooy nit ki saa yu demee ba fàtte boroomam nekk ci li ko neex subhanahu wa taala da koy fàttali boppam kon ñu ngi ñaan subhanahu wa taala mu defal ñu dégg ak topp yëkkati nañu balaa yi nekk ci kaw nit ñi yëpp ñi nga xam si faatu nañ ci accident yi suñu borom yërëm leen ñi nga xam si am nañ ci gaañu subhanahu wa taala wéral seen yaram ban dellu seen jëwat assalaamu aleykum wa rahmatullah عني نفى إبليس في بحر ما ينبع DSTV ñoo ngi lay ñaan nga abonné nga bës ko sa notification loolu mooy tax vidéo mu dugal rek nga mën cee jot leen fàtte aimer partager jaa ngeen jëf عني نفى إبليس في بحر ما ينبع